sóoraale tamit doon na mbir ma nga xam ne le plus souvent duñu ko def ba moo tax parfois dinañu lor ña nga xam ni ñu jege lañ maanaam du lor ga nga xamante ne ni dañu koy tey mais dañ ci doon sax bàyyi xel le plus souvent ndax ñaan ñi ànd moom defe naa li war seen diggante mooy ñuy mottalinte di aidewante quoi genre mais pas di lorante waxuma wor nag mais lor laa wax parce que nit ki di nga ko léser te doo ko sax yëg parfois te daf ñuy dal le plus souvent ñun ñi nga xamante ni bon ñooy ànd message bi xam naa la ñi muy gën a amal solo sax mooy ñun jeunes yi parce que le plus souvent ñun lay arrivé ndeysaan parfois dinañu am xarit ba nga xam ni yàlla dina def ci moom kersa ga nga xamante ni dinañ ko lor sax te duñu ko yëg moo tax nit ki booy ànd ak moom à chaque fois war nga ko sóoraale ci yu bëri di tenir paramètres yu bëri en compte ngir bañ ko lor moom. Il nous arrive parfois ndeysaan ñu dem kër nit di ko lor te duñu ko yëg maanaam bu ñu demee tey ci nit kër nit lañ ñu njëkk a wax mooy faites comme chez vous waaye yow bu fekkee am nga xel bu ñu la waxee automatiquement da nga naan du ma fàtte ne kat je ne suis pas chez moi nga jël paramètre boobu bàyyi ko xel bu baax parce que li tax ma koy wax mooy dañ ciy lorante lu bëri dañuy gis ndeysaan benn Assane bëri kersa lool di ànd ak Ibra xamul lan lay dund lan la Assane di dund kër mu xëy rek parfois sax sans invitation mu dem seeti Assane xamoo kër ga na mu tëddee ci lekk ak naan ak yëpp wóoru la Ibra mën na am ñàkk xelu xaar ba sax 1 heure mu dem seeti Assane mën na lor Assane te du ko yëg parce que yow xamoo ñooñu ndax nan la ñuy dundee seen kër xamoo añ ba nan la fa demee ak yooyu xamoo ñooñu nan la ñuy dundee maanaam ñu ngi sutur la daal mais yow xamoo kon yow heure ya nga fay dem di ko rendre visite sax war nga ko tenir en compte ngir bañ ko léser waaw bu dee nag moom daf la invité là y a pas de souci mais yow nga demal fa sa bopp sans invitation déjà dem ga nga fa dem rek mën nga ko lor parce que déjà am ñoo xamante ni rus nañu laa wax saa yi dama waroon génn wala genre te am ñoo xamante ni yàlla lu leen nattoo seen kër daanaka genre fréquentation lay doon ya nga xamante ni ku ñëw rek da leen di dëj bu kii ñëwee dëj ke keneen ñëw dëjaat ko et tout ça ba dootul sax am possibilité génn doxe ay soxla ma koy moo tax nit ki sax avant ngay dem këram di fa toog je me dis que ni waroo fa dem sans invitation war nga prévenir nit ki ba pare laaj ka ndax déranger wu ma la si ñëw bi nga fa ñëw ba pare nga soog fa dem mais aussi itam ak heure ya nga fay dem ko pour ne pas léser nit ki quoi parce que financièrement parlant xamoo ñoom nan la ñu nekkee moo tax yenn heure yi boo demee ñu seeti ko nit sans son aval rek mën nga ko léser te doo koy parce que xamoo ñoom te nan la ñuy suturloo ci wàllu lekk ak wàllu naan te fekkee ku bëri kersa la mën nga ko lor te doo ko yëg parce que amaana dina am kersa la ñu doon añee mu ñëw tegal la ka ndax amaana nga xeeb ko wala genre yi moo tax lor ga nga koy lor mooy mën na génn si biti lebi ji wala genre yi noonu wala parfois ay ñuy xeeb waaw ñëw ci kër rek neen diw may ma ndox mu sedd waaw doon ko tàmm ñëw dugg ci kër rek may ma ndox mu sedd yow wóoru la ndax moom kër ga mu dëkk am na frigo wóoru la da nga ñëw rek may ma ndox mu sedd am na ñoo koy def da nga leen di lor ndax dina obligé tamit génn si biti di wuti ndox mu sedd wala genre di ko jënd wala genre te doo si yëg dara sax te yow yaa ngi koy léser boo ñëw ci kër jàmm saa yi may ma café waaw ay mbir la yu ndaw ya nga xam ne dañ koy xeeb te le plus souvent ay lorante lay jur parce que ka nga koy defal yow xamoo financièrement parlant ndax am na ko wóoru la ndax kër ga am na gaz wóoru la wala mel ni Ibra dem ci kër jàmbur branché sa portable muy chargé yóbbaale sa ordinateur branché muy chargé branché power bank bi muy chargé ngay jël courant jàmbur mais courant boobu ce n'est pas gratuit ñu dañ koy fay te yow xamoo ni nan la ñuy débrouiller woo pour fay ko xamoo ndax compteur carte lañu am te xamoo ba ñuy mujjee recharger xaalis boobu nan lañ def ba am ko man li ma bëgg wax mooy yow bu fekkee seen kër da nga fa nekk aisé fa maanaam café gi nekk fa gaz bi nekk fa bu la neex nga dem tijji frigo naan ndox mu sedd naan boisson et tout genre courant bi tam bëri fa bul jàpp ne kër jàmbur noonu la demee boo demee si kër jàmbur toogal ak yar ak dal luñ la jox rek nga xam ne looloo fa am bañ a nekk di commander quoi parce que am na ñoo koy def di nga leen lor te doo ko yëg parce que mbir mën naa yomb ci yow te du yomb ci keneen moo tax ay paramètres la nga xamante ni mieux vaut ñu koy bàyyi xel pour bañ di lorante ñun ñi nga xamante ni ay ñu jegeyantoo la ay xarit lañ ba ci parfois sur le plan professionnel parfois da ngay gis Ibra ndeysaan dafa am saa dàgg xaritam la yor kalandoo ndeysaan di ci daw
maa Ibra ci gàtt xelam moom fu mu bëgg dem rek day woo saa kaay yóbbu ma place tel wala genre te du bàyyi xel ni kooku loolu mu yor liggéeyam la carburant bi da koy jënd kenn mayu ko da koy jënd kenn mayu ko entretien oto bi aussi tamit saa xaalis sa koy def et tout kon yow boo bëggee à chaque fois fooy dem diw sama xarit la daf ma ko war a yombalal non da nga koy gaañ te doo ko yëg surtout nag boo xamante ne dafa nekk koo xamante ne dafa bëri kersa mun laa jël exemple tey comme dëkk bu mel ni fi ma dëkk bu fekkee croisement la ña fay liggéey yooyu ñëpp ci dëkk bi lañ dëkk mais boo bëggee yow mi ñuy yóbbu à chaque fois buñ ñëwee ne non saa garaawul rek nga ne kon garaaw naa tee sama paas da nga koy gaañ garaaw a tax mu dem foofu noonu yendu fa toog des rangs à chaque instant muy jaabantee ko ñëw essence ba muy jënd entretien oto beeg yëpp jotam versement ba mu war a yóbbu yow sóoraale woo ko kooku même bu ne la garaawul sax war nga xam ne kersa moo tax mu ne la garaawul mais garaaw na nga forcer ko paas bi di gënoon sax mooy nga doubleel ko mais da ngay gis sama classe boo xamante garaawul léegi nga daal sa xaalis def sa poche non yow yaa war a compréhensive jëm ci moom quoi xam ne loolu lu garaaw lu quoi nga bañ ko léser ci liggéey parce que loolu profession am la ak ci wàllu bu mu mën a doon sama xarit tailleur la par exemple Badara sama xarit la tailleur la bu ma abusé sama xaritoo ak moom waaw courant machine ya courant moo koy dawal machine ya dañ ko jënd machine day laaj entretien et tout yére ba mu lay ñawal wëñ yi yu yëpp ay frais yu muy def la yow sa xarit la peut-être main d'œuvre bi mën ngeen ci jaayante comme vu que ay xarit ngeen mais nag sóoraale na courant ba wëñ bëgg entretien machine bëgg yooyu nga sóoraale ko loolu nga bañ ko boole ci li nga xam ne da nga koy dugal ci xaritoo gi au moins nga participer mais gis maa doon diw sama xarit la jël tuseem rek yóbbu te xaar nag ñu ñëwal ko wala genre yaa ngi léser nit ki te doo ko yëg surtout nag bu fekkee ko xamante ni dafa bëri kersa ndeysaan du la wax dara waaw pour dire que ne maanaam nit ki bu fekkee dafa nekk di liggéey ci sàngam bul ko xeebal sa xarit la bul abuser ci liggéeyam boobu noonu quoi jox ko ak xam mais da ngay gis koo xamante ne diw sama xarit la mooy nekk fii ne xaaral ma dem fa la genre ça se fait pas da nga koy léser te doo ko tey